mbokk yi ñu ngi leen di dalal di leen jaajëfal ci seen teewlu ci RTS li gën a fës nag ci xibaaru guddi gi ñu mën ko jàpp di mbirum pèlerinage gi ngir am aj bu jaar yoon ca Makkatal Mukarrama dañuy tàggat gunge ujaaj yi tàggat googu day lalu ci lépp lu leen fay xaar ci wàllum diine ak tukki gi ñu sumb loolu nag di waa COSAPO Moubarak nga xam ni dañu am yéene ajub ñëpp ñi fay dem daal di nangu ngir waxtaanee demuk ujaaj yooyu nag nga xam ni jàpp nañu vol bu njëkk bi ci fanweeri fan ak benn ci weeru mai ci ñeenti waxtu ci suba dinañu dalal kii di directeur général bu Air Sénégal di Alioune Badara Fall. ab tukki nemmeeku buy wone yitteeg nguur gi ci wàllum doxal yoon te leeralal askan wi li seen moomeelu réew loolu waral juróomi ministre ak ànd ca Kédougou Birame Souleye Diop jiite leen ngir xool naka la waa gox yi jege mine yi di ci jëriñoo. dinañu wax tamit ci suñu gëstuk tey soxal cosaan ak aada fële ca hôtel Soxamoon lu ëpp ñaar fukki artiste ñoo fay wone seen liggéey jëm ci ay tableau d'art ay nataal ak yeneen ñu bëgg a fësal nag seen liggéey bañ a xaar biennale bi ñu jiital ci jëflante diggante nit ak nit nga xam ne dafa war di rafet. tàggat yaram basket Africa League mu mel ni affiche finale bi feeñ na Al Ahly bu Benghazi moo nar a jongante ak Petro Atlético bu Luanda waa Angola jël ndam li ci kaw Afrique du Sud ci score 96 à 86. mbokk yi ñu ngi leen di dalal di leen jaajëfal ci seen teewlu ci RTS la chaîne nationale ñu tàmbali rek ak li nga xamante ne moo di pèlerinage bu Makkatal Mukarrama nga xam ne daal ngir am aj bu jaar yoon foofee dañuy tàggat gunge ujaaj yi tàggat googu nag day lalu ci lépp lu nga xamante ne daal mu ngi leen fay xaar ci wàllum diine ak tukki gi ñi sumb loolu nag di waa COSAPO Moubarak nga xam ne dañuy am yéene ajub ñëpp ñi fay dem daal di rek nangu ngir waxtaane loolu tamit dinañu dalal directeur général bu Air Sénégal Alioune Badara Fall waaye balaa loolu ñu xool ni nga xamante ne ñooñu naka la ñuy waajale pèlerinage bi ñu ànd ci ak Kaltum Gueye. li nag mooy ndaje bi mujj laata ñuy dem li nga xamante ni moom moo di aju Makka mooy nag kenn ku nekk rek ñu daal di lay jox sa kit ngir nga mën a voyager ak moom yi laaj yi nag ak Adja dinañ leen jàppale ci laata ñuy dem. bi ñu demee ak sax bi ñu ñibbisee mu nekk nag ay tàggat yoo xamante ni dinañ ko def rek ngir ñu gën cee gis seen bopp wala sax gën leen a xamale li nga xamante ni moom moo di nekkin wa foofu ca Màkka. lu mat ñaari weer a ngi nii altine bu ne ñu daje ak ujaaj yi jàngal leen liñ leen di jàngal rek mooy nan la ñuy aje Màkka dénk leen niñ fa war a mel ak nañ fa war a doxee. ñu xamante ci seen biir commencé miinante ndax ñoo fas yéene ànd muy regroupement COSAPO Moubarak yàlla dogal na it ci loolu nga xam ni moom la ñuy def doon leen ko waajal tey jii ji altine tey mooy bu mujj bi ci suñuy daje ak ñoom docteur yi nu àndal dénk leen li nga xam ni kuy tukki war na ko sàlloo dénk leen itam ñu xam ne aj Makka du voyage de noces ni ma koy waxee jaamu yàlla la. tàggat jàppale waaye itam daat leen di jox ay recommandation kenn ku nekk rek jël nga fi loo xamante ne dina tax sa aj bi nga xamante ne nag moom mooy juróomeelu ponk l'islam nga daat koy def te mu mucc ayib. li ñuy sant nit ñi day mooy d'abord ñu dal rek ndax li may wax ne aj Makka moom dal ku la gën a dal moo la dàq aj déglu ki la fa yóbbu. mu jiitu la te nga bañ koo jiitu ndax ku jiitu sa njiit di nga dugg foo warut a dugg kon bàyyi xel liñ leen di dénk mooy nañuy déglu consignes yi ñu leen di jox mooy topp seeni njiit lu ñuy def ñu jaar ci ñoom déglu leen fu ñu leen jaarloo ñu jaar fa incha allahu ujaaj bu tënku ci loolu déglu li ñu la digal fii ba ñu dalee def cours ak tey jàmm rek ngay am ba ngay dellusiwaat incha allah. mujj na sax nekk li nga xamante ni moom moo di ndaje boo ñuy amal at bu jot ñaari weer laata ñuy dem ca Makkatal Mukarram
ujaaj yi nag ñii di waa groupement COSAPO Moubarak dinañ leen jàppale liñ ci jublu rek mooy kenn ku nekk boo demee ca Makkatal Mukarram lii nga xamante ni moom moo di sa aj daal di mucc ayib. jërëjëf soxna Kaltoum Gueye Laye ci loolu la ñuy woy daal di dalal suñu gan tey di directeur général bu Air Sénégal Alioune Badara Fall monsieur Fall ñu ngi lay dalal ci plateau xibaar yi. jërëjëf ñu ngi lay gërëm bu baax ci li ñu dalal. Air Sénégal di tàmbali ci njëkk door yóbbu ñi nga xamante ne ñoo ji ujaaj yi muy loo nga xamante ne mësuta am lan moo ko wundu. waaw jërëjëf ci li ngeen ñu dalal tey dëgg la gulet ñu ngi soog a def tey pèlerinage waaye ñi nekk Air Sénégal am nañ ci xam-xam bu bëre ndax man mi fanweeri at ngi nii ma nekk ci mbirum aviation compagnie yi fi nekk yëpp liggéey naa ci donc am nañ ci xam-xam ak ñii nga xam ne ñoo ŋànk mbirum pèlerinage ci biir Air Sénégal balaa may door kàddu yi dafa baax bu ñu la sasee ñu gërëm ñi la sas muy président de la république di premier ministre nga xam ne dañu joxe instruction ferme pour que bu benn gàllankoor wala tolof-tolof am ci biir pèlerinage bi ñu ngi gërëm bu baax ministre des affaires étrangères ak ministre du transport nga xam ne ñoo ko ŋànk di gërëm délégation bi nga xam ne depuis daaw mi ngi ñu dar topp ñu teete ñu pour que ñu def pèlerinage bu mucc ayib ñu ngi leen ciy gërëm bu baax di gërëm aussi naataango yi nga xam ne ñun ñoo bokk liggéey bi muy ANACIM nga xam ne mooy kuréel bii nga xam ne moom mii mooy saytu lépp loo xam ne mooy réglementation topp ci AIBD nga xam ne moo yore aéroport bi ak 2AS ak LAS nga xam ne lépp loo xam ne mooy yëngutu ci kaw piste bi ak yooyu ak toppatoo ujaaj yi ñooma waaye nag ñun daaw la ñu digal ne dinañu def pèlerinage bi ren bi ñu ko déggee ñu créé benn comité boo xam ne ci Air Sénégal la bokk ñooñu depuis daaw tooguñu benn yoon yendaluñu fanaanuñu pour que pèlerinage bi aj bi ren doon aj bu mucc ayib. bu mucc ayib ci loolee ñu gis ne que jàpp nañu bés bi nga xamante ne ci lay am premier vol bi mu di bésub fanweeri fan ak benn ci weeru mai bi ñu nekk ci 4 heures du matin naka ngeen di organiser woo ci loolee. organisation bi dafa am pàcc yu bëri nag yu mu ŋànk damay lim rek pàcc yi nga xam ne moo ci ëpp solo li ci ëpp solo mooy dafa baax ñu xamal pèlerin yi ne Air Sénégal motuwaay yi nga xam ne mooy tax aj bi tey doon lu mucc ayib jël na ko mooy disposition yi nga laaj ci léegi nii bés bu ne dañuy ci ndigalu ministre bi ministre du transport aérien ak premier ministre bés bu ne dañuy toog ak délégation toog ak waa Air Sénégal toog ak waa aéroport di liggéey ba nga xam ne tey avion yi nga xam ne ñoo leen di yóbbu kooku féete na boor xam naa dañ ci waxtaanaat bu ci kanamee parce que dafa baax aussi ñu xam passager yi ci yan avion la ñuy dugg matériel bi nga xam ne nguur gi daf ko teg suñu loxo loo xam ne lu bees musul am ci Sénégal ren la mës a am ci fan yi motul semaine ñu jox ñu matériel boo xam ne mën naa wax ci Afrique fii ba mu jeex kenn amu ko mu doon matériel boo xam ne tey assistance bi ci benn bés lu toll ni fukki avion wala fukki avion yu topp mën nañu demandoo ci benn waxtu matériel bi doy na lii nga xam ne mooy tax passager bi nekk ci condition yu baax bu ñu koy dalal ak bu ñu koy yóbbu motuwaay yooyu yëpp jël nañ ko muy fii muy Médine muy Jeddah donc kooku daal bëggoon naa dalal xelu ujaaj ji ne kooku Air Sénégal taxaw na ci bu yàgg. ci loolee ñaata ujaaj ngeen war a transporter waa Air Sénégal ñaata ujaaj la war a yóbbu. waaw ci làkkum nasaraan 4283 la muy ñeenti junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñetti fukk yu topp ñett ñooy pèlerins yi ñu war a yóbbu bés bu ne dinañ ci yóbbu lu toll ni 585 maanaam juróomi téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom yu ñuy yóbbu ci bés bu ne ba ñu xamee ne loolu dañ koy yóbbu ñaari avion yu mucc ayib yoo xam ne Air Sénégal la ko am mën na ko def
mais puisque bëgguñu dara lu doon gàllankoor wala lu toon tolof-tolof boo xam ne ëllëg mën nañ ci wax ne lii de doxul dama ci yokk beneen roplaan boo xam ne presque 300 place lay jël teg ko fi ba nga xam ne fu ma dégg ne am na benn ci diggante fii ak Médine avion boo xam ne am na lu ko téye ndax avion lu ko téye moom bëri na mën na doon taw mën na doon panne mën na doon même nit ñi koy dawal mën na doon lu nekk avion bi décollé ci saa si yóbbu pèlerin wala jëli pèlerin kooku moom dañu jël moto yooyu ba mu mat sëkk. maanaam daal mën nañu dalal xel ujaat yi surtout nag rawatina ci wàllu li nga xamante ne ñu ngi leen koy reproché saa su nekk muy wàllum retard yi nga xamante ne dañ koy noté très souvent ak Air Sénégal. waaw dama waxoon sax ne kooku duma ci xuus parce que bokkul ci pèlerinage bi mais baax na aussi te kenn mënul tey wax dëgg yàlla reproché pèlerin boo xam ne xelam dafay tey ci mbirum Air Sénégal ndax man mii nekk Air Sénégal wedduwuma ne tey Air Sénégal am na ay jafe-jafe jafe-jafe yi nag du dara jafe-jafe yi dafa toll ci période boo xam ne suñu ay yenn avion yi dañu dem visite parce que il faut ñu dem visite ba pare nag nga ñàkk chance mu am benn avion boo xam ne am na panne wala am na lu ndaw lu ko téye il faut que nit ñi xam ne Air Sénégal fi mu nekk dafa sore Sénégal fii compagnie bi nekk dafa sore ak partenaire technique am maanaam ñi nga xam ne tey boo amee problème ñoom nga signer contrat pour bu fekkee soxla nga dara ci pièce wala yu demee noonu ñu yónnee la ko moom laa doon wax sànq da ngay jël benn avion nga dem fii ba Libreville dañuy dem ba Libreville bu la fa dara talee avion ba taxaw fa pour que nga jógee Dakar jël pièce bi yóbbu ko ba Libreville pour dem defar avion bi mën a jël fan ba ñaari fan ñaari yëf nga am solution ba ca njëkk mooy ci saa si xool yan compagnie ñooy def diggante Dakar ak fa nga nekk jël sa passager yóbbu leen fa ba ca topp mooy bu fekkee amoo pexe nga jël passager yi yóbbu leen ci hôtel def leen ci condition optimale mu des communication bi waaye ñun dañ nekk ci dëkk boo xam ne macha allah. ci wàllu woowu xaw na waaw c'est-à-dire suma mbokk sénégalais yi dañu am benn pas-pas ci Air Sénégal ba nga xam ne man damay kontaan bu ñu koy critiquer ndax critiques yooyu ñooy tax nga gën a baax. communication boobu ngay wax gis nga diir gu gàtt googu tolof-tolof bi dal la ak fa nga koy saafara communication boobu ñoom dañuy bëgg nga wax leen lu leer te dafa jafe parce que ñun dañu doon compagnie boo xam ne juróom-benn at kese la ñu am dañuy tëkkale wala di ñu méngale compagnie yoo xam ne ñoom ngi fi depuis lu toll ni juróom fukki at ëpp ñu avion ëpp ñu pexe. donc ma xamal leen ne fi mu ni nguur bi jël na ay dispositions yoo xam ne ci diir gu gàtt yooyu dootul amati loolu dootul amati dina fi jóge ba mu set wecc ne ñu jàppale Air Sénégal ba nga xam ne ëllëg ak si biir dootuñu amati dara lu ñu ko reproché. naka ngeen di jokkalante ak ñi nga xamante ne ñoo di waa DGP direction générale bu pèlerinage bi. waa DGP de wax dëgg yàlla mention spéciale. mention spéciale ndax kat ñoom dañ ci yàgg. bi ñu ne daal Air Sénégal moo yóbbu wujaa ji amul benn bés délégué général moom macha allah amul benn bés ak ñii mu ngànkal nga xam ne ñoo ànd muy adjoint ak muy secrétaire général bi ñoom ñëpp du ñu toog benn bés te woowuñu waa Air Sénégal pour ñu réunir délégué général bi ci boppam xaw ma ñaata yoon la jaabante diggante Jeddah ak fii pour que affaire bi dox ba démb ma nga fa donc ñuy liggéeyee mooy bés bu ne bu amee loo xam ne génn na ci yoon bi ñoom dañuy waat ne déet du nii la suñu équipe di dem foofu ñuy ñëw ci ñun mu doon liggéey bu mucc ay boo xam ne tëral nañ ko pour que ujaa ji nekk ci condition optimale muy ci hébergement bi nga xam ne ñoom ñoo ko féetoo ñun transport bi ñu féetoo ko ñuy liggéey boo xam ne tey mën naa la wax ne benn problème du ci am incha allahu rabbi. soobee yàlla xanaa xam rek yan xeetu roplaan ngeen war a yóbbu foofee ca Médine. waaw roplaan yi ni ngeen ko wane nii ñaari roplaan doyoon na pour yóbbu 585 passagers yi ndax ñun suñu bopp Sénégal Air Sénégal am na ñaari Airbus A330 yoo xam ne bu ci nekk dina jël 300 places yu manque fukki place ci ba pare nag mu am business boo xam ne bi ci kanam 32 places lay jël classe première bi jël 21 places
classe économie jël 237 places bu ko defee loolu mooy ñi nga xam ne dañu bëgg a dem business ñi bëgg a dem premier jox nañ leen ko ma jëlaat beneen avion boo xam ne moo ko ëpp place dina dem ba 295 places teg ko ci mais bi ma xamee ne loolu doy na sax dañu dem wutiwaat beneen avion boo xam dina jël 258 places teg ko fi pour bu avion bi amee problème ci saa si mu décoller def ko donc ci 585 ñun am nañ ci lu ëpp 700 places yoo xam ne mi ngi fii tege pour que ujaaj yi nekk ci condition optimale. ci fan yu mujj tamit daan nañu woon dégg ay ujaaj yu waroon dem te demuñu ndax mën nga ñu ci indil ay leeral. waaw kooku moom du mbiru Air Sénégal parce que Air Sénégal calendrier am ci njëlbeen mooy jeudi ci guddi lay dem ci 4 heures du matin mooy le 31 ñooñu xëy na ci beneen compagnie la ñu waroon dem mais xam nga ujaaj yi duñu xàmmee ban compagnie la wala dañuy wax rek mais kooku yoonu Air Sénégal nekku ci defe naa ne ci beneen compagnie la ñu waroon dem te bu ñu fàtte ne ñun programme bi waa Arabie Saoudite aviation civile bi c'est-à-dire dëkk bi nga xam ne fa ñu jëm ñoom ñoo lay jox heure yi ngay dem ak heure yi ngay ñëw donc ñun suñu bos le 31 la commencé gul jeudi ci guddi lay commencé léegi nag xëy na am na yeneen compagnie yoo xam ne ñoo diggalanoon ak ñoom mais def naa ne réglé nañu problème boobu ci sama xalaat. D'accord donc pour jeexal peut-être ñaata vol lay doon ak tamit ndax am na yenn jafe-jafe yu ngeen am yu ngeen bëgg ñu faj ko peut-être. déet xanaa gërëm autorité yi wax dëgg yàlla parce que ñoom dañ ko def benn défi boo xam ne ni ko premier ministre waxee ci suñu réunion bu mujj bi nee na ñu def daal suñu kéemtalaay kattan ba jël disposition moom laa doon wax sànq disposition yëpp jël nañ ko. te li may wax rek mooy suñu sago mooy teel a dem donc dañuy ñaan ujaaj yi ñu teel a ñëw bàyyi xel ci embouteillage yi dafa am bés yoo xam ne dafay tar ñu teel a fagaru teel a ñëw bu ko defee dinañ am équipe boo xam ne dinañ leen teertu jël leen enregistré leen embarqué leen mbirum lekk bi aussi dafa am ay jéego yu bees yuñ ci def parce que xam nga lekk bi munoo jox n'importe quoi nit ki mu lekk ko dem feebar ba du tal aj donc ñun li ñuy faral di lekk ci suñu dëkk moom la ñu def suñu avion dugal ci ay pilote yoo xam ne dañ leen tànn dugal ci ay steward rek auto xam dañ leen tànn yoo xam ne dañuy làkk anglais làkk français làkk wolof ba nga xam ne ku ci nekk daa ci gis sa bopp loolu daal jéego yu bëri la man daal li may dalal xelul wujaay ji daal mooy dafa am Air Sénégal boo xam ne bés bu nekk dina yóbbu 3000 passagers bokkul lii 4283 passagers ñu war ko def ci 15 jours incha allahu rabbi ci astafurlah ñu def ci 15 waaw ci 15 vols yi amul benn problème c'est-à-dire lépp réglé nañ ko ba nga xam ne daal incha allah wax dëgg yàlla pèlerinage bi du ci am benn problème kooku daal vraiment bëgg naa ci dalal xel yi. di ñaan lépp sotti incha allah. jërëjëf Alioune Badara Fall yow yaa doon directeur général bu Air Sénégal ñu la doon dalal si kaw plateau xibaar yi. jërëjëf ñu leen di gërëm. nañuy wéy ci xibaar yi ñëw ci li nga xamante ne dañu ko bëgg a lijjante ngir déggoo ak am ci diggante ñi nga xamante ne moo di opérateur économique yi ak ñi leen di abal xaalis di banque yeeg yeneen bailleurs yi loolee tax a jóg nag benn projet buy gunge ak i dooleel bërëbu attekaay yi ca Ndar Géej nag dañuy sonj acteurs yi ñuy gën di faratal waxtaan ngir bañ a àgg fu mbaxane doone benn Abdou Wade. ginnaaw Ziguinchor Saint-Louis moo dalal campagne de sensibilisation bi nga xam ni day ñaax askan bi ci jëfandikoo yeneen i jumtuwaay yu wuteeg tribunal acteur financier ak opérateur économique yi yu bàyyeekoo Saint-Louis Louga ak Matam ñoo booloo teewee ndaje bi nga xam ni di leen di gën a ñaax ci jumtuwaay yi le dañuy solliciter di ñaax population yi ci bu ñu amatee difficulté bu mënti doon balaa ñuy dem ci yoon ñu njëkkee ci waxtaan. mode alternatif yi dañuy contribuer ci désengagement tribunal parce que tribunal dafa bari dossier yu fa nekk léegi bu nit ñi dee utiliser jumtukaay yi dana tax tribunaux yi tamit dossier yi fa nekk il arrive que yenn dossiers yi ñu yóbbu ko tribunal kenn porter plainte tribunal mais tribunal gis ni que lii c'est un petit contentieux civil mu transféré ko maison de justice. ngir mën a jëfandikoo yenn si jumtukaay yi yu ci mel ni médiation ak conciliation jot nañoo taxawal ay bërëb yu ci yëngu yu ci mel ni maison de justice
tribunal de commerce bu Ndakaaru wala tamit observatoire de la qualité des services financiers bi ñu taxawal ci atum 2009. ci même lancé boobu ci la ñu créé tribunal de commerce bu Dakar à travers la loi de 2017 bi nga xam ne moo rendre obligatoire conciliation maanaam bu nit ki indee nit tribunal moo xam banque la moo xam assurance la moo xam kuy yëngu ci wàllu jënd ak jaay balaa ko juge bi di àtte li muy njëkk a def mooy yóbbu ko ñu waxtaanee ko maanaam conciliation boobu nag lu tax mu am solo mooy que moo gën a gaaw këru àttekaay yi ñu nekk ndax conciliation bi jour bu ngeen di ñëw bu ngeen d'accord ci lépp jour boobu conciliateur bi da leen di defaral li ñuy wax procès verbal de conciliation boobu nag dañ koy yóbbuwaat ci tribunal bi mu homologué ko homologation nag mooy maanaam da ciy def loo xam ne day am même valeur que këyit yi ñuy àttee maanaam lu ñuy wax jugement. waaye nag fi mu toll nii usagers yi ba léegi dañoo am jafe-jafe ngir mën koo jëfandikoo. maître mot bi ci wolof mooy képp ku am problème ak banque am wala microfinance au lieu ngay dem tribunal directement na nga saisir OQSF 880 loolu mooy numéro vert bi wala nga dem ca mairie ba wala nga dem ca chambre de commerce ba wala chambre de métier ba wala même ca préfet ak wala président conseil départemental boo ko waxee ñoom xam nañ fu ñuy jotee te buñ ñu jotee dinañ ko toppatoo si saa si doo fay dara. mode de règlement alternatif yi nag dafay gën a yombal liggéey bi ci tribunaux yi te tamit day gën a baral procédure yi ci ñaar ñi nga xam ni ñoom la ñuy àtte. gouvernement Sénégal léegi mu ngi taxaw pour wàññi dossiers yi ci justice parce que temps de la justice du temps wu social du temps wu nit justice benn problème mën na fa nekk fukki at juróomi at wala yu mel noonu loolu ci mbirum commercial baaxul day yàq mbir yu nga xam ni day tax économie bi day taxaw bon loolu moo tax nag ñi ne même justice yi léegi dañ leen ñaan ñoom seen bopp ministère bi moo ko wax décret moo ko wax loi moo ko wax balaa ñuy àtte sax nañ jéem a maslaha. buuxante bi ñu seetlu ci tribunaux yi nag ak lenteur administrative yi moo waral campagne régionale bi di ñaax askan bi ñu gën a mën a jëfandikoo solution alternative yi su ko defee ñu mën a indi ay saafara ci dossiers yi ci anam bu gën a jaar yoon. ab tukki nemmeeku buy wone iteek nguur gi ci wàllum doxal yoon te leeral ak ab askan wi nga xamante ne dinañu xam li nga xamante ne moo di seen moomeel loolu waral juróomi ministre ànd ca Kédougou Birame Souleye Diop jiite leen ngir xool naka la waa gox yi jege min yi di ci jëriñu Tidiane Cissé. bi 10 heures jotee ci aéroport régional bu Kédougou la délégation ministérielle bi wàcc ñu daal di leen tëral balaa ñuy jël direction Moussala muy dëkk bi nekk ci frontière bu Mali. fii ministre yi dañoo ñëw xool li nga xamante ni moom moo di impact bi orpaillage bi am ci dex bi di Falémé. fii nag délégation ministérielle bi gis na lépp li nga xamante ni moom moo di yàq-yàq bi nga xamante ni moom la ñu teg environnement bi. tegi itam li nga xamante ne moom moo di écosystème dex bi di Falémé. ginnaaw Sansamba fii ci Moussala ministre yi dem nañ ba fi nga xamante ne moom moo di Mako ci Petowal Mining Company muy benn société minière bi nga xamante ne dafay liggéey fii ci wàllum or depuis atum 2018. fii nag ñu amal fi ay waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy liggéey fii balaa ñuy visiter li nga xamante ne moom moo di usine de production or bi. ci ñaareelu étape visite bi délégation bi dem na itam ci Soredmine muy beneen société minière bi nekk ci Xosanto ci département bu Saraya. fii nag ñu defal leen situation bi nga xamante ne moo jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la liggéeykat yi di jànkonteel fii ak li nga xamante ne moom moo di non respect normes environnementales yi ministre des mines di Birame Souleye Diop ñaax nag société Soredmine ngir rek mu fexe ba li nga xamante ne moom moo di norme yi mu respecté ko waaye itam fexe ba fay ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci société bi. ci dernière étape visite bi délégation bi dem na ba fii nga xamante ne moom moo di EGO muy Sabodala Gold Operation fii nag waxtaan nañ fi ak ñi nga xamante ne ñooy liggéey fii waxtaan itam ak administration bi balaa ñuy visiter usine de production bi.
ñu dellu si ci lu jëm ci phosphate yu ndendoor yi ca Matam ñëpp ñi ci yëngu di rafetlu ndogal li ci nguur gi jël ne dootuñu ko jaay waaye ba tey bëgg nañu ñu koy jox waa gox ga ba ñu mën di ko jëfandikoo ci tool yi bu ñu sukkandikoo ci ñi seen xam-xam màcc ci wàllu woowee phosphate yu ndendoor yi bokk nañ ci gën a baax ci àdduna gi at yu mujj yi nag jëlee nañu lu toll ci 750 tonnes yu nga xam ni daal askan wa du ko teg bët Ibrahima Pabi Diédhiou. phosphate bokk na si yu gën. te yàlla def na ni am nañ fi phosphate boo xam ne dafa bokk ci phosphate yu gën a baax. loolu nag nekkul ay wax kese phosphate dendoor yi bu ñu sukkandikoo ñu seen xel ma ci wàllu boobule jàpp nañ ni bokk na si nga xamante ne ñoom ñoo gën a baax si àdduna bi docteur Thiam moom moo jiite institut national bu pédologie bu nekk fii si Matam ay at moom ak équipe mi liggéey nañ bu baax a baax si phosphate boobule. phosphate boobu njàngat bi ñu ci def donc bu ñu tënkoo rek si suñu liggéey si suñu seetlu phosphate Matam bokk na ci phosphate yu ëpp qualité ci àdduna bi moo tax. fu mu ne nii phosphate bi ñu ngi koy exploité di ko yóbbu di ko jëggaan di ko yóbbu bitim réew te phosphate boobu fii lañ ko gën a soxla parce que ñun suñu suuf yi fi mu nekk nii dafa am ferñeent boobu nekk ci phosphate boobu. ñu boo déggee ñu ne phosphate dafa am benn ferñeent bu ñuy wax phosphore donc phosphore benn ferñeent la boo xam ne moom ak boo ko boolee ak li ñuy wax azote ak potassium ñetti ferñeent yu gën a mag yi nga xam ne moom la gàncax bi soxla bu weesoo loolu aussi am na yeneen ferñeent yu ndaw a ndaw yoo xam ne gàncax bi soxla na ko suuf si soxla na ko. te ci ferñeent yooyu am na lu ñuy wax calcium donc phosphate Matam bi aussi am na benn teneur calcium bu baax a baax. ci terrain bi test yi nga xamante ne def nañ ko ñu ngi dëggal li ni mel. ñun xam nga comme que ñun on est saa su ne ñu ngi ci béykat yi ñu ngi ci population di waxtaan ak ñoom di leen former di leen xamal vraiment njëriñu surtout amendement organique li ñuy wax amendement organique ci suuf si. donc à chaque fois bu ñu demee effectivement donc béykat yi moom soxla nañu lool phosphate parce que bu njëkk bi xamuñu woon njëriñu phosphate. effectivement Matam. béykat bi moom nag bokkoon na suñu musoon essayé phosphate boobulee tey jii li mu bëgg mooy phosphate boobu jëriñ béykat yi nekk fii si Matam. waaw phosphate bi c'est bëgg nañ ko lool su ñëwee aussi mun na am sax bu bañ a yem rek si culture yi nga xam ne dañ koy irriguer. suñ ko mënee def si culture jéer yi am nay sol yi nga xam ne dañu woyof ñu jàppale ñuy béy jéer yi. at bu nekk ay tonnes yu bëri lañ yóbbu bitimi réew rapport bu mujjee bu ITIE xamle na ni lu tollu daanaka 550 000 tonnes loolu la SOMIVA exploité si wàllum phosphate si atum 2022. dañu gis ni bu fekkoon 1% si loolu mu def bàyyi na ko si région bi dina permettre quand même région bi ñu mën a def le phosphatage si ay terres. yuy toll si 10 000 hectares ba 13 000 hectares parce que bu fekkee dañu rappeler ni quantité bi ni war soxla si phosphate mi ngi toll si 400 kilos à l'hectare nga war ko soxla tous les 4 ans donc bu fekkoon chaque année dina fi bàyyi 1% si li muy produire dina permettre région de Matam moom problème phosphore dootuñu ko jànkooneel si wàllu sol. directeur général bu SOMIVA buñ ko laajee si ponk boobu nee na loolu nag lu mën a nekk waaye jar na ñu amal waxtaan. ak parti yëpp. tout le monde est d'accord aujourd'hui. ñëpp jàpp nañu daal faaw ñu càmbaraat saytu bu baax anam yu ñu soppee phosphate bi waaye ngir loolu antu faaw ñi nga xam ne ñoo yëngu si wàll wi daal di amal waxtaan ngir xool si yan anam lañ koy defee. comme ni ñu koy defee di ko jëlee fii di ko jëggaane ñooñu di ko soppi di ko transformer di ko indiwaat. donc je pense que dina am solo bu ñu mënoon am fii ay usines wala ay structures yoo xam ne mën nañ def liggéey boobu fii non seulement que dina tax li muy génn di ñëwaat nga xam ne bu ñëwaatee ci yeneen produits yi mooy gën a cher mën nañ ko am fii transformer ko fii dina indi emploi dina indi également vraiment de la valeur ajoutée ci économie réew mi. bu mu ñëwee fii si région bu Matam ministre bi yor wàllu mine bi wax na tamit si taxawaay bu ñu mën a xaarandi si nguur gi. mooy pousser ba ñu indi préoccupation sur la transformation des phosphates wala niñ ko mën a jariñoo ba génn ci li nga xam ne day jur njariñ fii parce que xam nañu ni gouverneur fii am na test yu ñu fa def ci blé bi
jur nañ njariñ yu am solo test yooyu li wóor te wóor mooy buñ ci àndee ak SOMIVA dans le cadre de la transformation ak lu ñu ci mën def ba engrais génn ci dana jur njariñ bu am solo. fii si Matam béykat yi ñu ngi rafetlu bu baax a baax taxawaay nguuru Sénégal ndaxte wax na ni dina leen jox ay phosphate te duñu fay dërëm waaye terewul ñoom nag wax nañ ni ginnaaw loolu lu ñu gën a bëgg mooy fexe ba ñu jëriñoo bu baax a baax phosphate Matam bi nga xamante ne ñëpp jàpp nañ ni bokk na suñu gën a baax si àdduna bi yëpp. Ibrahima Pabi Diédhiou coono mu ngi bëgg a jeex ci ñii di bay ceeb ca Mbundumb ci biir vallée fleuve Sénégal li ko waral mooy ni PUDC mu ngi fay defar ab yoon bu toll ci 23 kilomètres liggéey gaa ngay avancé bu baax a baax askan nga fay yeewoo nag doon dund jafe-jafe yu tar rafetlu ko bu baax a baax Pape Bouna Thiaw. foo toll nag di seen ay tool yu bëri ay canaux d'irrigation di yóbbu ndox mi fu nekk ci parcelles yi lii nag di ay toolu ceeb yoo xam ne ñu ngi fii ci li ñuy duppee casier bu Mbundoom ci vallée bu fleuve Sénégal ci bërëb yi nag li ñuy duppee piste de production yi dafa am solo lool bu ci mel ni bii nga xam ne PUDC moo ko fi amal diggante Mbundoom ak Xën jaare ko ca Furaaraat ci lu tolloog 20 kilomètres ak ñett. machine yi nag ñu ngi wéyal liggéey bi ci piste bi daanaka couche de roulement bi liggéey ba mu ngi tolloog téeméer boo jël fanweer ak juróom-ñett entreprise bi nag di xamle ne délai yi dañu ko respecté. li ñu naan terrassement généraux daanaka nekk na te yegg na si 100% li si des kañ mooy couche de roulement bi ak ouvrage d'art yi xam ne war nañ ko commencé te du jël temps dara fi mu toll nii ñu ngi si maanaam. weesu nañu xaaj bi daal ñu ngi si xaaj bi waaw. entreprise bi koy liggéey daanaka franchement moom mu ngi def kéemtalaay kàttanam pour jeexal ko si app bu ñu ko wax. programme d'urgence de développement communautaire di fi amal piste bi nga xam ne ci zone bi dafa amal bu baax njëriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi. fii nag mbéy ak jàmm moo fi gën a fës waaye tamit génne li nga xam ne moom moo di récolte yi dafa faroon di jafe ci askan wi. li fi nekk ci ay tool mot na ay junni tool daan na doon bu toq laale suuf ku ci récolter doo mun rembourser sa bor moo tax ñoom ñëpp bi ñu yégee piste bi liy firndeel ni gëmuñu ko woon ne dañuy defee woon loolu mënul nekk dañ ci am kontaan lool même fii village boo xam ni dañuy béy dañuy sàmm bu toq laale suuf soow mi dootul dem kon ko suñu avantage la encore ñun ci wàllu ci santé fii boo fi doon yóbbu nit Mbundoom ci saret lañ koy def di ko diri ci ndox ñu ci bare sax am na lu mot 4 personnes gaañu nañ ci diggante bi jigéen yi moom toujours dañuy accuser ci yoon bi maanaam piste bi biñ fi def avantage zone bi yëpp la. njëriñ lu am solo la ndax lépp la mooy yoon bu amee rek yaakaar naa ne demukaay dana yomb. fi léegi ay 1 mois 15 jours yaakaar naa ceeb bi dana ñor même maraîchage bi aussi ñi ngi récolte moom ñi ngi récolte. te bu yoon amulee doo mën a bu nawetee doo mën génnee léegi bu yoon amee bu nawetee daa mën tegu ci yoonu génnee daal. piste bi nag daanaka askan wi yeewoo ci zone bi gëmeewuñu ko ndaxte dina tax seen production yi mën a yegg bu baax a baax ci zone de production wala zone de transformation yi waaye di xaaradi rek li nga xam ne moom moo di piste bi daal di pare ñu tàmbali di ci daw. ñi nga xam ne ñoom ñoo di béykat yi féete fii ci zone casier bu Mbundoom bi ñu ngi bu baax ci li ñuy duppee contre saison chaude bi waaye tamit ci ab xeex bu metti seen diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di picc yi ñuy duppee ay oiseaux granivores. campagne agricole 2024 ca Kaolack baykat yi ñu ngi waajal coopérative bi ëmb ñi nekk ci dëkk yu ndaw yi te nekk ci arrondissement bu Gouye joxe nañu ay tonne diw lépp rek ngir ñu am nawet bu baax te naat Claire Diop.
ñetti fan a ngi nii ñuy amal joxe semence ñi nga xamante ni dañoo bokk coopérative groupement intervillageois producteurs agricoles yu nekk ci arrondissement bu Mbacké mu mel ne nag joxe nañu fukki tonu gerte 7 tonnes engrais waaye itam fukki tonu engrais lépp nag ñu jox ko ñi nga xamante ni ñoo bokk ci coopérative bi li ni mel nekk lu am solo ndax kat dina leen dimbali bu baax ñu mën a tàmbali campagne agricole bi. njëriñ bu baax di balaa muy ñëw. fekk ñu sonnaay boo xam ne dafa métti xam nga heure bii bu jotoon problème jiw lañu am parce que béykat bu toogee ba heure bii boo buggee jiw doo am jiw bi day seer suñ bootaay buñ ko créé nag bu heure bu jotee boo ñëwee ñu jox la engrais jox la gerte jox la urée boo demee ba nawet wàcc nga fay xam nga ndimbal la bu baax. bi pay gis nañ ko bu baax a baax. doxalin bi di tax acteurs yi mën a waaj bu baax a baax ñii di producteurs yi mën a moom seen bopp ci wàllum jiwu. ndimbal la bu baax bi pay gis nañ ko bu baax a baax wala balaa mu ñëw sonn nañ bu trop heure bi ba béykat boobu bu amee njëgi kii gerte ceeb la koy jënd waaye doo tala jënd jiw depuis alxames ba léegi ñu ngi commencé jël ku ñëw rek jël hectare engrais ak gerte ak urée yóbbu. nguuru Sénégal ñu ngi koy woowandi ngir rek mu gën a dimbali defaraat coopérative yi. ndimbal ñu sakku ci nguuru ndimbal bu baax ñu oyofal parce que engrais bi day jafe jiw bi encore dina jafe ak matériel bi ndax daaw jéeg sax ñi sonn nañ ba indi fii ay matériel ay saret ay cuñwaar ay machine kenn ku ne mu am ci loolu ndimbal la loolu ñu yaakaar ci nguur bi ñu dolli ñu dimbal bu baax. ak tracteur sax daaw amoon nañ ko waaye am na ci des ba léegi bëgg nañ ci nguur ji dimbal ci bu baax a baax. coopérative bi nag ñu ngi ko sànc atum 2002 boobee ba tey mu yaatal bu baax ay basam ba tax na nag am na ñu nekk Kaolack waaye itam Fatick mu mel ni ay hectares yu bare ñii ci la ñuy liggéey li ñuy bay bari lool ci parcelles yi nag ñu ngi fay def liggéey bu am solo ngir rek ñu mën a am campagne bu baax waaye itam fexe ba gox bi yëpp mën a moom boppam ci wàllum lekk. jërëjëf Adja Claire Diop ñu dem nag ba Casamance foofee nag ñu amal ab CRD ngir waxtaanee njaayum darkase bi ministre bi yore wàllum jënd ak njaay ak industrie wone mbébétu nguurug Sénégal ci nu mu bëggee taxawoo secteur bi Michel Mendy. acteur yi yëngu ci ANACAR bi ginnaaw bu ñu dalalee seen ministre de tutelle. ñoom nag wanal nañ ko jafe-jafe yu ñuy jànkonteel ci seen wàllum liggéey filière bi nga xam ne at bu nekk dina dajale presque téeméer milliards te tam mi ngi may ay xëy. wax ngeen ne valeur bi 70 milliards la 70 milliards yooyu suñu tey amoon usines yu doy am industrie yu doy fii à Ziguinchor à Oussouye à Bignona ba partout dans le pays en fait on va multiplier ça par 5. mu nekk 350 milliards mooy valeur réelle bi nga xam ne moom la ANACAR mën a apporter tey toute chose étant par ailleurs suñ ko transformé loolu c'est notre métier et incha allah nañu fexe ba anacarde bi kenn doot ko exporter à l'état brut. waaye gouvernement bi lu mu bëgg moo di gën dooleel ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs yi. dañu gis ne un pays boo xam ne dafa am des problèmes de chômage warta jël anacarde am yépp exporter ko. kon li ma bëgg a def tey mooy waxtaan ak yéen waa filières yi exportateurs yi pour seet lan la ñuy fexe fii juróomi at yi nekk naka leen mën a jàppale ba ngeen mën a am seeni usine li ngeen mën a transformer ngeen transformer ko li ci des ngeen exporter ko. si waxtaan yi ministre bi wane na ni ki bëgg nañu def expérimentation bu ñetti jiw fii si Casamance ñetti jiw yooyu noonu moom mooy café bi cola bi ak tam cacao bi. waaye bu ñu paree ci CRD bi ministre bi ak délégation dem nañu Adéane dem nemmeeku liggéey installation bu module agropole sud bu ñu fa nekk di def foofu nag gis nañu ni ki liggéey bi mi ngi avancé. projet bi dafa yàgg waxoon naa leen que depuis 5 ans ñu ngi ci ay projet kii agropole yi tey li ma wax léegi le directeur mooy bëgg naa au mois d'octobre incha allah ñu egg à un taux de 100%. fexe ba le président de la République ak le premier ministre mën a ñëwaat fii à Adéane pour inaugurer cet agropole là ndax dañ ci am yaakaar dañu bëgg xale yi waa Adéane
waa Ziguinchor waa Bignona kenn dootu fi chômer. docteur Serigne Gueye Diop bu mu fa jógee dem na ci zone industrielle bu Ziguinchor foofu tam nemmeeku na benn usine bu fa nekk di def transformation au cajou bi mu nekk usine bi nga xam ne lu ëpp téeméer ndaw ak ay jigéen ñoo fay liggéey waaye luñ fa gis moo di usine bi dooragul liggéeyam patron bi moom nag wane na ni ki fu mu toll nii amaguñu matière première bi waaye daaw defoon nañu perte bu ëpp téeméer million. jafe-jafe yi ñu gis ren ji tar na lool ba nga xam ne wóoruñu sax ndax ñun déwén dinañ fekk muy ñun SPL muy ñeneen ñu nga xam ne dañu installé au Sénégal di def même liggéey bi ndaxte li ñuy liggéey maanaam buñ si amul benn accompagnement day jafe ñu jàkk bitim réew. waaw li ñuy xaar si autorités yi mooy déjà par rapport à cette campagne là balaa muy jeex ñu jël ay mesures fortes pour que ñu assurer la matière première pour les usines de transformation de cajou. buñ fa jógee ministre bi ak délégation am dem nañu tam fi nga xam ne moom mooy marché Tilène fu ñu nekk di def ay tabax yu bees foofu nag gis nañu ne ki liggéey bi avancé na lu fa des bëriwutul pour ñu jox marché bi ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi. suñu gëstug tey soxal cosaan ak aada fële ca hôtel Sohamone lu ëpp fukki artiste ñoo fay wone seen liggéey ñoom nag jëm na ci lu nga xamante ne ay exposition tableau la ki ay nataal ak tamit yeneen ñu bëgg a fësal seen liggéey bañ ko jaarale ci biennale bi ñu jiital ti nag jëflante diggante nit ak nit nga xam ne dafa war a rafet ñu ànd ci ak Fatou Diouf. tableau yi day xelmati ab tourbillon waaye du loolu ci style bu abstrait en noir et blanc artiste bi di Mor Faye di mandargal ay xeet yu wuute ay silhouette ay nit yuy dox ñiy bég ñiy jaxasoo ci tënk mu tuppee ko interculturalité liggéeyam yépp mi ngi aaju ci boole xeet yi ci àdduna bi. doomu aadama bu nekk dafa am yow foo bokk nu ñu la yaree sa gëm-gëm sa religion léegi yow waroo gëm li nga xeeb bosu keneen léegi ni ngay comprendre keneen kooku di la comprendre ngeen am benn déggoo àddina bi mën a am équilibre loolu lay tuddee interculturalité. ay toile ak ay sculpture œuvre bu ci nekk ak taarixam Banda di tekki li ñu boole artiste ivoirienne bi ñu tuppee Sow moo ko teg ngir xalaat diggante doomu aadama yi. J'ai choisi des liens en aluminium. fil de fer laa liggéeyee moom laa jël taqale ko boole ko muy jëmmal mbooloo mi nga xam ne moom la ñu war a def ñun doomu aadama yi. man nag li may liggéeyee bokk na ci matériel recyclé maanaam jumtuwaay yi nga xam ne dañ ko jëfandikoo ba noppi léegi ñu sànni ko mën na ma ko jël jagalaat ko liggéeyewaat ko moom ngeen di gis nii ci fil de fer yi ma boole ko daal nekk benn œuvre. Michael moom mi ngi jóge ba Nigéria liggéeyam mi ngi ko jëmale ci soldaar yi Soldier Go Soldier Come nekk œuvre boo xam ne artiste bi da ciy sargal jàmbaar yi réewam. Soldier goes, soldier come maanaam ay militaire suñuy dem am na ñeneen ñuy ñëw dama def tableau yi ngir fësal liggéeyu militaire yi yiy tayle seen bakken ci toolu xare yi te boo koy seet ñu bari ci ñoom dañ fee ñàkk seen bakken te duñ leen fay lu ko jar. tableau yi nag maa ngi leen koy jagleel di leen ko may ñoom ñi nga xamante ni nii dañuy sacrifier lu bari ci seen dund jagleel ko seen réew. Massingo ñu gën ko xam ci Massayer Seck liggéeyam mi ngi ko jëmale ci réseaux sociaux yi Kélé Buccal di œuvre bi mu fi wone di wax ci ñi nga xamante ne dañuy def ay ñaawteef ci réseaux sociaux yi. caabi ji nga xamante ne day tëj gémmiñ waaye du gémmiñ yëpp gémmiñ bi ma ci gën a taamu mooy gémmiñ bi nga xamante ne ay musiba lay wax gémmiñ bi ma ci gën a taamu mooy gémmiñ bi nga xamante ne ay loraange rek lay wax waaw bi ma ci gën a taamu mooy bi nga xam tam day diviser parce que nit bu la waxee lu bon pour nga dem di ko weddi yombul tandis que moom mi ko wax
day am benn audimat bu yaatu. ëpp nañu ñaar fukki artiste yu jóge ci juróom-ñetti réew ci Afrique ak ci àddina bi ngir sargal ak màggal aar donte biennale bi amul waaye dañu fas yéene exposé ngir bokk ak ñi nga xamante ne aar rek la ñuy dund seen liggéey. ñun yàlla dimbale woon nañu ba pare woon nañu à 100% demoon nañ ba nga xam ne ni tiré catalogue bi rek moom moo desoon ci la ñu nag formé biennale bi ñu reporté ko ba 7 novembre comme artistes yi amoon nañu seen billet amoon nañ fu ñu koy defee muy fii Soxomon amoon nañ catalogue amoon nañ fu ñu dëkk après bi ñu toogee waxtaan ñu ne bon yi ëpp ci billet yi suñu tukkiwul dañ koy ñàkk yenn yi buñ ko naree yóbbu ba novembre maanaam danañ fay lu jege lañ ko jënde woon te comme gëj nañ gisante depuis ñaari at léegi nañu def fête bi mais nañu respecté nguur gi comme ñoom nee nañ defuñu biennale nañu dindi turu biennale ci suñu programme. La règle d'or en matière d'art est qu'il n'y a pas de règle mooy thème bi ñu tuppee seen exposition bi loolu la ñu gëm ba tax artiste peintre yi designer photographe ak sculpteur ñuy dund seen passion en toute liberté. Fatou Diouf li tubaab di naan ça vaut le détour doxantu fa dina baax ñu ñëw ci wàllu tàggat yaram basket Africa League mu mel ni daal affiche final bi feeñ na Al Ahli bu Benghazi moo nar a jongante ak Petro Atlético bu Luanda angolais yi nag jël ndam li ci kaw waa Afrique du Sud ci score 96-86 Fatoumata Savani. Victoire du Petro de Luanda devant le Cape Town Tigers. ci jongante bu tar la ñii di angolais yu Petro Atlético bu Luanda yi daa dee daan seen ñooñ yi nga xam ne ñoo jógee Afrique du Sud 96-86. match bi nag waxtu biñ leen joxoon di temps réglementaire bi nag bi muy jeex ku ci nekk si ñoom yaa ngi toll ci 77 poñ loolu sax moo tax ñu daa dee yokk la nga xam ni prolongation bu 5 minutes la. waaye loolu moom dafa tax rek angolais yi daal di gën a wane seen bopp ba tax ñoom ñoo gagné ci 10 points d'avance. Et la contre-attaque Pedro plus de. Pourquoi forcer les tirs? benn carton rek la angolais yi daal di ñàkk muy carton bu njëkk bi ci fukki poñ ak juróom-benn ak fukki poñ ak juróom. ñi nga xam ni ñooy ñooñu Nicolas Fosti moom nag moo ëppale ay poñ ci biir match bi am na ci lu toll ci ñaar fukk ak ñett ñoom nag ñoo daal di daan rek premier mi-temps bi. plus 6-43 à 30. sud-africain yi nag dinañu dellu si daa dee sax bett ñi nga xam ni ñoom la ñu jàkkaar lool ci suufu raquette bi waaye itam dinañu ñàkk ay bal te it dinañu raté la nga xam ni ay dugal yu yomb la waroon doon. angolais yi nag ci loolu rek la ñuy profito daa dee teg li nga xam ni mooy seen jub loxo ak it seen expérience ba daal di leen a daan bi match bi di jeex nag ñoom fukki poñ lañ leen rawee mu doon loo xam ni rek tax na ñu daal dee xàllal seen bopp yoon ci final bi. C'était un beau match. Et l'équipe la plus expérimentée. final boobu dinañ ko jongante ñoom ak équipe Libye bi di Al Ahli de Benghazi ñoom itam ñoo daan waa Rivers Hoopers bu Nigéria ci 89-83 mu mel ni ñeenteelu édition bu Basket Africa League bi dina amaat champion bu bees ginnaaw Zamalek US Monastir ak Al Ahli bu Égypte. mbokk yi li moo fi ruusoon ci ay xibaar ma amoon mbégte di leen koy jébal di leen jaajëfal ci teewlu bi di leen ñaanal tamit guddik jàmm.